tous les citoyens sénégalais di bëgg Sénégal yëpp quoi du wax benn affaire rek boo xam ne dafa xew su mode bi nii quoi ma koy laaj sama gars yi ba xam ñoom lu leen lu ñuy conseil ñu koy def quoi salaamaaleykum sëñ bi teel bi. salaamaaleykum. tur bi naka la. man Thiat la. Thiat ah. Thiat taxi waaw. taximaan nga. taximaan la waaw. foo dëkk Yoff wala. man maa ngi dëkk Guédiawaye amoo tafes. bu te Guédiawaye. amoo tafes waaw. tey da nga ñëwoon ci place bi tey. waaw dama ñëwoon pour féexlu nii rek. jàngat situation bi ni mu demee. dëgg la waaw mais du sama bërëb quoi mais yenn saa rek laa fiy jaar. dëgg la. mais ñu gis benn mode bu xew si temps bi léegi quoi maanaam ba tax xale yu jigéen ñi nu ñu jëlee drogue. ay suus ak ay kuus ak. ay façon yoo xam ne ñu ngi koy dund si àdduna bi ba pare yooyu ay nit a koy defar di ko jaay Sénégal gars yi di ko consommer ay zombie am na fi tamit dégg naa. la ngay constaté ko la xale jigéen ñi nga xam ne tam ñoom danoo jël seen àdduna bi ko si ay def ko ay suus quoi. non loolu moom ba ma ko laajee dama siy sawar quoi. ndax tamit àdduna boo roy da ngay roy lu baax. mais xale yu jigéen ñi danoo bëgg affaire de roy dàq. te roy baaxul. dëkk bi dëkku Serigne Touba la ak dëkku Maam El Hadj Malick ak dëkku Baye Niass. kon ñun waruñoo xool si loo xam ne da leen ni toroxal ñoom wala da leen ni tàggaloo ak seen sago. ndax wàllu dorog. baaxul. kenn waru ko jëfandikoo ndax bu dara sax nga sàmm sa carrière. te barke Serigne Babacar Sy ma yaakaar ñu koy def ñëpp ay waajur yu baax la ñuy yam. ay waajur yu nitee yu tabee. ay turu sel. yu lislaamee. nan ko ba. te teg lislaam bi. xam nga jigéen dafa war a yiiw. Baye Fall. mais am na beneen bu mu dégg sax temps yi passé boobu mu ngi tudd kuus te dégg naa ñu ngi ko defaree yaxu nit maanaam yaxu nit ku dee noonu jël dëbb ko ba mu mokk di ko jaay ni ngi di ko tux maam bu tudd zombie boobu accès gu fii suus tamit waxuñu waxam maanaam parce que boobu ñuy wax naan mu ngi tudd kuus boobu dégg naa ko sa làmmiñ sax da nga koy wan te am nga nooy xool du overdosé sa làmmiñ boo dee da nga xaru maanaam système boobu noonu am si dëkk bi ba dëkk bi xool bari ay drogueur la mu andi loolu ñàkk la wala ndóol la wala problème la wala feebar la quoi. man sax tur bi sax daf ma décourage daf ma planisé tur bi. kuus bi man man kuus si bébé laa ko xam. kon nan la ko nit mën a jëfandikoo. di ko tox yaxu nit. kuus. kuus. kuus garaaw na de. kuus nga teg de Baye Fall. waaw kuus la. man kuus bébé laa xam de. mu ngi teg dëkk bi de loolu de kuus la tudd moom. non kooku nag xale daw loolu Baye Fall. oui mais bëgg naa la baax tey la ngay tey conseil xoolal xale sénégalais yi jigéen ñi goñte ba mais ndaw ñu quoi loolu leen di conseil tey quoi. ndaw ñi moom muy góor ñi ak jigéen ñëpp laay boole. nit da ngay gëm sa bopp. te xool roy. ndax waajur yi danoo sonn si ñun bi ñuy nekk ndaw ñu lay fayal école ngay jàng. boo nangut a jàng ñu dugal la nga jàng métier. kon soo màggee nekk ñu yar la ba nga màgg. déggoo ñu ne sa baay moo def lu bon wala sa yaay moo def lu bon. nga la waay yow mi ne xale. bu leen rusloo mukk. man de loolu laa gëm man. dëgg la te ñu may àndal loolu lan gëm. dëgg la nan gëm seen bopp. ku siy liggéey nga liggéey ku siy jàngi nga jàngi. toxoog naan amul benn intérêt. sàcc amul benn intérêt. dëgg la waay affaire bi ku liggéeyul wala ku jàngul. on verra soo màggee ngay xam. waaw man loolu laa gëm man taalibe sëñ Babacar Sy. kay sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu ñu koy ziar bu baax a baax. et puis di la ñaanal yàlla di la bëggee. di kontaan ci kàddu yi message su quoi wax dëgg yàlla rafet na leer na la ngay tàggatoo. li may tàggatoo mooy comme li may ñaanal sama bopp heure bu ma jullee rek yàlla nañu yàlla may gudd fan. may nu wér ak sutura. amiin loolu rek moo jar. amiin ba tey yaa ngi si plage bi mbëkkanteeg Baye Fall yi góor yàlla yi ñu joxe seen idée seen solution seen xalaat si réew mi maanaam seen xalaat si système bi am si town bi Baye Fall maa ngi lay ziar bu baax. waaw ñu ngi lay delloo ziar. tur bi naka la. Khalil la. wata from. Khalil Maykab. foo dëkk. maa ngi dëkk Ngor. Ngor nga dëkk. waay. xale maa ngi lay béy bu baax. delloo na la ko. waaw maam lu ñu doon laajte rek lu ndaw kaa maanaam benn mode bu xew si temps yi passé. lu leer muy mode suus beeg volet beeg ni ko wax gél yi di jëlee yow sa jàngat si loolu quoi yow la nga si wax quoi. waaw loolu moom lu doy waar la ndax jigéen ñi moom waroon noo dépassé lii quoi moo tax ñun léegi mënuñoo am benn preuve boo xam ne mën nañoo am soxna bu baax. c'est vrai ndax tey jii nii lépp loo gis rek boo gisee benn jigéen bu ko def da ngay jàpp ne moroomu jigéen bépp loolu lay dóor. xam nga di wàllum suus di vallée yooyu yëpp dafa mën a ñàkk. en général ñu koy def danoo paas ñëw. bàyyi ay mbokk. gars yi ñu koy dund waaw lu leer. te léegi man dama gën a jaaxal dañuy gis koo xam te ni du tos cigarette du naan mais te volet yooyu lay dundee
ak comprimé yi ndax mën na jël caféem def ko si mën na jël boisson am def ko si mën na jël ndoxam def ko si quoi. ñoom loolu lépp la ñuy. ñoom ni ñuy ñoom maanaam pression ñu leen jàppe ah ni ko maa ngi lay bëggee bàyyi respect maa ngi lay bëggee maa ngi lay bëggee waa ji moom moom naa la de. kii mooy Nicolas champion bi. bëggee waan respect ba tey yaa ngi place si waat noonu la fay demee nous sommes même nous sommes ensemble nous sommes de famille nous sommes de frères na nga gisee gars yi di dundee affaire de volley yi man ñoom dana am problème mu bopp wala dana am problème mu seen famille. ñoom en général ñu si bëri seen problème mu bopp wala àndandoo wala toppandoo moo leen siy dugal te comme en général tamit ñu bëri ay kilifa yu baax la ñuy yor. waaw mais tamit waaw mooy loolu noonu bu ñu ñëwee lii nii lépp yaa ma gën a xam daal. c'est vrai mën a ñàkk la comme maa ngi dégg am na si yoo xam ne comme yaxu nit yan koy defaree. di ko suus kuus yëpp waaw xoolal loolu. xaw ma kuus la xaw ma puub. waaw kuus la kuus. waaw kuus nag si lañ ko xamee woon. kuus garaaw na de. ci tout tànk puub. léegi ñu ni puub. waaw ñu ñëw tuddee ko ñu jël kuus bi léegi. tuddee ko drogue. tuddee ko dorog. te yaxu nit la bu ñu dëbb yaxu nit. gars yi di ko koos. gars yi di ko tux. yaxu nit. waaw mais loolu moo dëmm ñoo yem. lu leer fii léegi fii dafa yàqu. kuus mais kuy tux kuus mën nga lekk nit. man nga lekk nit lu ñuy dëbbee yaxu nit ku dee nga jël yaxam bàyyi dëbb ko ba mu mokk nga koy suus. te zombie bi mi ngi ñëw. waaw baax na. zombie bi xool bii la lay may moom bii. vraiment ay blocage. ci nii ngay fanaanoo nii. ay fanaanoo nii. zombie juutu bi sax day am. mais loolu ndax juutu bi sax drogue day am. ndax daj ndax drogue wala consommé jar na ko wala daj. doo leen nekk nit. mooy la ngay kii yooyu sa dernier kàddu gars yi loo leen conseillé foofu. waaw mooy ñi si nekk ñëpp ñu jóge si ndax loolu noonu avancé wul tey bu ngay dem ba benn instant tamit ko koy rëccu waaw am si yoo xam ne yu bari tamit benn instant bu la xasee bu dugg sa tout tànk moom ngay màggaale jëme ko ndaw te loolu tàmm si ndaw rek loolu ngay wooyee waaw vérifié la de. munoo bon ci suuf bëgg a màggaale baax mënul nekk waaw kon ñoom maa ngi leen di wax ñoom ñëpp ñu changé ñu nekkaat si beneen lii parce que yéene jaamu yàlla waaw gëm yàlla jaamu yàlla ndax loolu moo nu fi indi dëgg la dëgg la képp ku ko deful tamit da nga koy rëccu rek léppay jeex na àdduna waaw lu bi leer waaw bilaay jërëjëf loolu noonu jërëjëf kon nag gars yi maa ngi leen di ziar di leen bëgg jërëjëf di leen gis seen taxawaay naas na rang muy gaaw rang muy gaaw jaajëf Fall. waaw mais la ngay conseillé xoolal Sénégal ak gouvernement bi ak xale jigéen ñi xam ne instant bi moom ñu ngi si suuf si affaire yooyu ngay dégg noonu. waaw rang muy gën a góore rek. jigéen day jigéen nag. dafa leer dafa leer. góor dafa war a góore. ah surtout ah. am na yoo xam ne góor moom ko quoi. dëgg la dëgg la pour góor yàlla. dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. góor da ngay góore doon dëgg jàmbaar. dëgg la dëgg la mel ni 10 000 dëgg la yow respect gaan respect Baye Fall nga waaw. wet la ngay tàggatoo gars yi. tàggatoo xanaa di ñaanalante rek. xam nga yàlla jaamu rek. amiin yaa rabbi amiin amiin. jaamu lañ am ko waa xam nga. dëgg la. comme noonu. wa Sénégal foo réel. ba pare di jàllale benn message rek si plage bi waa ngir yàlla. ba tam maximum chaque une semaine sax ñu da nga ko di war a nettoyer ba mu set. maanaam jël mbalit yi yii nii yëpp dafa war a dañ yëpp. yii yëpp da nga ko war a dindi. defaraat ba mu naaj ñu xoolal te maire bi bàyyi fi ay pôle mbalit yoo xam ne dañ si dugal mbalit yi parce que fii ñu ñoo ko moom waa mais sénégalais ñoo moom fii waa mais kenn du ko defar ñoo koy defar suñu bopp du tubaab du ñàkk du étranger ñun ñoo ko mën jox suñu bopp nan teg ay pôle mbalit si place bi lu waaye am nga dugal nit seet sa dugal si pôle mbalit mi mu naaj na ay xale fi nekk ay booy ay mag ay ñëpp quoi puissant